Thiès kaay dëkk ñaari gaar dëkk fi nga xam ne nee naa la mooy goxu Thiès rek yëg si leen fi nga xam ne rek nee naa la mooy xalwaar portable Aliou Sow mu ngi fa marché bu mag ca maquette ba. am nañu ay Tecno am nañu ay Infinix am nañu ay Huawei nee naa la am nañu xeetu téléphone boo xam ne rek soxla nga ko muy Samsung muy téléphone touche yi mujjee génn nee naa la lépp loo bëgg rek ci xeet bu baax rek nee naa la am na fi nga xam ne mooy xalwaar portable Aliou Sow nekk en face marché bu mag. mu mel ni coono naka xol mi metti di tàng saa su nekk jeex na fi tàkk ba waa Dabaye Imo yegsee képp ki nga xamante ne dafa bëgg kër gu mucc ayib waaye tamit bëgg tabax bu mucc ayib dangay daal di daw seeti waa Dabaye Imo boo seetee waa Dabaye Imo danañ la teeru dalal la accueillir la waxtaan ak yow jaay la téere tabaxal la sa kër ci ay prix abordable waa Dabaye Imo yamuñu foofu dañuy def installation électrique dañuy def typographique terrassement aménagement territoire import et export prestation de services agriculture location et vente biens immobiliers commerce général waa Dabaye Imo mi daal macha allah ay ndaanaan lañu. ba tey nag yéen a ngi nii ci seen télévision Xéewal TV la télé de l'innovation télé bi nga xamante ne ni day innové saay su nekk nag tey nag ngeen ciy ànd ak seen sista Wally nag mu di leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu nag képp koo xamante ne ni yaa ngi teewe émission bii nga xamante ne ni tey muy sëy ak feem sëy ak feem nag saay soo ko déggee nag da daal di yaatu nag ñu daal di dugg nag ci góor ñi dugg ci jigéen ñi tey nag ñu jël thème bi nga xamante ne nii moom mooy sëy nag suñ ko waxee nag dafay rëy te yaatu na ñu ànd teg Oustaz Babacar ñu koy nuyu bu baax a baax ak soxna Khadija ñu leen di bàyyi ñu nuyu mbokki téléspectateurs yi leen seetaan soxna Khadija maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Wally di kontaan bu baax a baax ci plateau bi yaa ngi bii nga ma invité. di kontaan baax mais nag di nuyu mbokk téléspectateurs yi ni seetaan di nuyu mbokk internet yi di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi dugg ci hôpitaux yi di leen seet di leen masaw di ñaan yàlla fëgg seen bopp ban delluwaat seen biir kër yi mais di nuyu nag ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ñoom di ñaan yàlla nattu yi teggeeku leen ban dellu seen kër yi maa ngi nuyu DG bu baax baax di nuyu suñu directrice bi madame Diouf maa ngi koy ziar baax di nuyu sëñ Bass di ko ziar baax mais nag di nuyu sama kilifa bii ma toogal Oustaz Babacar mooy maa ngi koy ziar bu baax a baax. soxna Khadija sa nuyoo am na solo sa nuyoo am na solo ndaxate ba nga nuyoowee nag ba daal di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi yëpp dama ciy daal di bëgg parce que nag am réew boo ci nekkee da ngay ñaanal kilifa diine kilifa aada yi mi ngi noonu nag ma daal di lay bàyyi foofu rek daal di ñëw ci suñu Oustaz bi nga xamante ne ni nag tey moom war nañu leeral lu bëri ci li nga xamante ne mooy sëy Oustaz maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi. waaw ñoo ngi lay sant soxna Wally bu baax rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala gayri al anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi zabil ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar soxna Wally ñu ngi bëgg lool ci jotaay bi ñu jotaay tey di waxtaan ci loo am solo muy thème bu màgg boo xam ni mooy nikaax buñ ko waxee mooy sëy waaw te sëy dafa nekk loo xam ni yàlla ko yoonal ngir mën a yéwénal diggante góor ak jigéen kon ñu ngi ciy bëgg loolu di ziyaare soxna Khadija mi ñu àndal ci plateau bi di ziyaare tamit suñu technicien yu xarañ yépp ziyaare soxna Oustaz Mass mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi ak Serigne Modou le grand technicien Bira ñëpp rek ñu ngi leen di ziare di la delloo kàddu gi. Oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax parce que nag li nga nuyoo dafa am solo nee naa leen nag sama plateau bi nag ma bokk ak sama naataangoo yi duma ci wét benn yoon ndax nee naa leen bu ma pëllee fii rek ñoom ñu daal di pëll fee mu daal di saf sàpp nag ñu daal di koy pelloo mi ngi noonu soxna Khadija ci yow nag laay daal di dikk nag xam nga ne nag bu ñu tuddee sëy nag dafa daal di nag gën a concerné jigéen ndaxte bu ñu nee jigéen la gën a concerné parce que bu ñu naan muñal jigéen lañ koy wax duñ ko wax góor yow nag sëy yi nga xamante ne ni tey jii ñoom ñooy sëyu tey yi nekk ci biir kër yi di lëmbi kër yi man ci loolu laa bëgg nga duggal ma ci ba xam yéen sëy boobu noonu nan ngeen koy sëyee ak suñu mbokku jigéen nuñ koy sëyee. waaw soxna Wally kontaan naa bu baax a baax ci question bi ma posé muy sëy bi nga xam ne ni moom la ñuy sëy tey bu njëkk nag sëy moom ci la muñ ëppoon bu njëkk ndax sunu maam yi
defe naa dañoo muñ ba jur ay wàlliwu sëy ba sëy fu dara nekkul mais ñun nag muñ boobu defe naa moo nekku ci ñun muñ boobu ak xaar boobu moo nekku ci ñun parce que xale yi tey dañuy sëy li leen neex bëgg am li nga xam ne nii moom moo leen neex te loolu mënta nekk sëyee li la neex rek am li la neex moom mënta nekk soo sëyee li la neex rek am li la naqadi sunu maam yi bu njëkk dañuy sëy di góorgóorlu di muñ kenn suturaal seen borom kër yi kenn xamalu leen dara mais tey jii sa jabar boo ko joxul dara sax mu ngay nu yëg ko boo ko joxul dara sax àddina bi yëpp xam ne yow sa jabar joxoo ko dara te sëy nag dafa ànd ak muñ dafa ànd ak sutura. waaw soxna Khadija nee na sëy dafa ànd ak muñ dafa ànd ak sutura te loolu olof Njaay moo ko wax sëy bu àndut ak muñ ak sutura mel na ni loolu foofu dara neew fa ndax xool buy bëgg moom day bëgg lépp ñi nga xamante ne ni ñi ngi sëy ngir seen bopp kese xam nga sëyuñu ngir goro sëyuñu ngir njëkke sëyuñu ngir kenn seen bopp rek la ñuy sëyal man ci ñooñu laa bëgg nga duggal ma ci bu baax a baax. wala sëy toi et moi dafa bëri léegi sëy toi et moi dafa bëri léegi parce que appartement yi lëmb na dëkk bi. soxna Wally appartement yi dafa lëmbe dëkk bi da ngay gis koo xam ne day takk jabar mu ne ko carrément du ma dëkk ak sa yaay du ma dëkk ak samay goro damaa bëgg nga luyeel ma appartement maanaam yow sa njëkke bokkul sa goro bokkul kenn bokkul ku dul yow ak sa jëkkër léegi yow boo fa amee problème mën na la faa duul ba nga dee ci appartement te yow sa kenn du la yëg lan moo tee nga dem dëkk ak sa yaayu jëkkër wala nga dëkk ak say mag jëkkër ah waaye say appartement takk la ba pare yóbbu la ci foo xam ne nii ci sëy na du bis bu nekk mu neex du bis bu nekk mu neex mën nañ neex tey su subaa mu naqari biñ ak làmmiñ moo dëkk dañuy ànd tey bu subaa nu mattante sax estement ñaari doomu aadama yu nekk ci benn kër tey mu naqadi suba mu neex tey ngeen juboo suba mu naqadi léegi boo leen dëkkee yéen ñaar kese kan moo leen di juboole boo leen amee histoire kan moo ciy wax sëy daal man xam lan laa xam dem ci say goro dem ci say njëkke sa yaayu jëkkër nga def ko comme sa yaay sa magi jëkkër nga def ko comme sa mag say rakk jëkkër nga def ko comme sa rakk boo ko defee rek dangay noppalu loolu dëgg la soxna Khadija loolu dëgg la ndaxte nag sëy da ngay sëy ngir kër ga yëpp ndaxte boo xamee ne da nga bàyyi sa yaay ci biir kër ga daal di bàyyi nag say sœur ci biir kër ga bàyyi sa papa ci biir kër ga kër jëkkër ji nga dem nag ñooñu da nga leen a war a jàppe comme sa yaay comme sa papa comme sa ay raq ak ay say mag loolu nag soo ko defee rek kër ga day daal di neex léegi nag damay daal di lay bàyyi rek nga teg foofu sa loxo ma daal di jublu ci ki nga xamante ne mooy Oustaz Babacar ñu war ko laaj nag ci li nga xamante ne nii mooy sëy jigéen ñi ni ñuy sëyee tey ba xam loolu lu ci lislaam wax ak sëy bi nga xamante ne nii moo amoon démb. waaw soxna Wally ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi di ci bég lool nag macha allah tabaraka wa taala xam nga sëy du mbirum àddina du matériel du am mag ñi niñ daan sëyee mooy ni ko yàlla bëggee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dañuy sëy ngir yàlla ndax ak jaamu yàlla la yàlla boo koy jaamu danga koy jaamu ngir am ngërëmam ngir jaamu ko ndax moo la bind ndax moom kenn fekkul la ci moom gannaaw moom rek moo la sàkk waaw amul keneen koo xam ni am na ci beneen dogal bu dul moom waaw mu yoonal sëy nag jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu nu ñuy sëyee kon booy demee bay jël soxna yow it wala soxna si tamit bu demee bay am boroom kër dafay sëy rek ngir yàlla waaw bu sëyee ngir yàlla yàlla dana ko jàppale dana ko dimbali dana ko taxawu njaboot gi mu am ca sëy ba te sëy ba dana barkeel mais bu fekkee da nga ñëw nag ngir àddina nga ciy wut ndax diw am na alal damay jéem a sëy ak moom diw amul alal duma sëy ak moom sëy boobu mën na du dem waaw sëy yi nga gis ci jamono ji yépp mu am crise muy tas am lañu sëyee waaye sëywuñu ngir cofeel ak yërmande wala ñu sëy ngir jëmmi yàlla waaw loolu mooy taxawal sëy mooy tax sëy bi am barke boo xoolee tey suñu mag ñi tey ñi doon sëy ngir yàlla ñépp tey dañoo am barke seeni doom dañoo am barke ñu ngi leen di dégg fu ne te yàlla da leen di téyel seenu mag bu ñu demee ba nekk mag yàlla da leen di taxawu seen njaboot barkeel yor leen dimbali leen taxawu leen ci lépp mais ñi nga xam ne nag nanguwuñu woon a sëy dañuy xool ci góor goo xam ne woom leen rek ñu dem ca wala góor goo xam ne tamit dañuy gis rek jigéen joo xam ne taaru na rek ñu ne nañ dem xenc ko ñooñu booy seet seen sëy du am barke du dem ndax taar yàggut taaru jigéen mi ngi mel ni rek guddi ak bëccëg
waaw ni mu jegentee noonu la taaru jigéen mel. am tamit mën nga ko tàmbali mais est-ce que di nga ko mujje kon bul sëy ngir ñaar yooyu bul sëy tamit ngir askan da ngay sëy ngir jëmmi suñu boroom waaw boo ko defee rek yàlla dimbali la jàppale la dëgëral la barkeelal la sa sëy te bu ëllëgee boo dajeek moom nga am ngërëmam waaw nga am ngërëmam mu dugal la ci àjjana yëgg na kawe te tamit nga xam ni sëy ki nga xam ni mooy kilifa gi mooy sëriñ bi moom la yàlla jox kilifteef gi waaw ndax yonent bi mi ngi naan jigéen bu fekkoon am na keneen ku ñu war a sujjootal ku dul yàlla jigéen la ñuy jox ndigal mu sujjootal boroom këram waaw kon nga xam ni kon importance su boroom kër waaw góor gi tamit na yërëm soxnaam na ko dimbali na xam ni kiñ ko jox ku néew kàttan la ku lott la ku lompañ la ku dayif la mu yërëm ko dimbali ko ànd ak moom ngir jëmmi yàlla ñu jaamu yàlla bu ëllëgee yàlla boole leen ñoom ñépp gërëm loolu daal mooy sëy. dëgg la ginnaaw Oustaz sa kàddu yi nga fi wax mu doon li nga xamante ne muy téere bu rëy ndaxte nee nañu mag jar naa bàyyi cib dëkk te suñu nee mag jar naa bàyyi cib dëkk nag dañuy daal di jublu ci li nga xamante ni tey balaa góor di takk soxna dañ ko daan yebal demal sa kër baay diw wala demal sa kër yaay diw boo demee di nga fa fekk ay jigéen ñooña nga war a mën a tànne soxna Oustaz léegi ma xool ne loolu amatul. waaw xam nga bu njëkk moom kilifteef dafa amoon maanaam bu njëkk kilifteef dafa amoon xale yi dañoo déggaloon seeni wayjur mais léegi loolu dafa dem ba te tamit bu njëkk nit ñi dañ daan dund en famille waaw da ngay gis lu mat ñeenti frère nekk ci kër ku ci nekk sa soxna ne ci sa wet waaw benn kàddu rek moo fay dox ki mag mooy diriger lépp boobu kilifteef dafa am ñépp a nangu woon kilifteef mais léegi nag loolu dafa changé léegi ku man rek da ngay bëgg a dem beru ji taxawal sa daara wéet ak sa soxna ak sa njabootu bopp loolu moo dem ba indi crise bu mag maanaam jikko yi léegi ñoo yàqu waaw léegi nit ñi dundatuñu seen diine te tamit dundatuñu tamit li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon waaw léegi ku ci nekk say intention bopp rek moom ngay incarné ci kaw société bi waaw loolu moo tax loolu mënta amati léegi boo amee alal rek amee moyen rek say wayjur ña nga xam ne ñoo yaa leen waroon a topp ñoom ñooy wëlbati ko di la topp léegi li nga wax rek ca la ñuy ànd ndax yaa leen yor waaw kon loolu moo indi crise bi waaw yar bi léegi dafa disparaître nangu gi nga xam ni doom daana ko nangul wayjuram loolu moo amatul waaw ndax léegi nit ñi xoolatuñu li neex yàlla waaye li neex seeni doom rek ak la ñuy xool ndax dañuy ragal seeni doom wan leen ginnaaw ñu jàpp ni bu leen wanee ginnaaw ñoom dañuy daal di sonn ci kaw suuf waaw loolu moo tax moo indi crise boobu waaw waaye dañoo xam ne war a xam nag ni yàlla mi la bind sa jox la sa doom jooju yàlla moom mën na laa yor waaw mën na laa téyel sa bopp waaw waroo nangu benn doom di la yilif ci loo xam ni neexu ko loolu bu fekkoon way jur yëpp maase nañ ci di ko taxawal di ko dund rek yooyu yëpp danañ ko mën a taxawal ba faw waaye loolu dañ ko fay jëlee waaw loolu la daal. Oustaz sa kàddu yi am solo bu baax a baax nag ñu daal di nag ne ku wàcc sa ànd fekk keneen ku toog ci àndam mu ngi noonu loolu Olof Njaay moom moo ko wax Oustaz nag leeral nañu fii lu bëree bëri ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy wàcc seen njaboot gi ñu di leen jiital njaboot nag da nga koy jiital waaye warulaa jiital ñu daal di ñëw nag ci soxna Khadija ñu daal di koy laaj nag ci li nga xamante ne jigéen moom nan la war a doxalee ak borom këram. waa jigéen ni mu war a doxalee ak borom këram wali loolu ba ma ci laajee naa ci sawar parce que li oustaz wax rek nee na bu fekkoon jaamu beneen sujjóot dafa am danay sujjóotal suñu borom kër yi kon loolu dara fayu ko defe naa kon maanaam bu fekkee dañ laa muur jox la sa borom kër foofu maanaam soo yëggee danga faa war a liggéey lu baax loo xam ne nii bu ëllëgee say njaboot jariñu ci maanaam yërëm sa borom kër comprendre ko yërëm ko jàppale ko ci lu bëree bëri ba boo dee jege ko di waxtaan ak moom parce que borom kër dañ koy jege di waxtaan ak moom di xam li nekk ci moom di xam ay méttem di xam fi nga xam ne nii maanaam di xam lu bëri daal ci moom seen borom kër waroo nëbbante ak moom sa borom kër waroo nëbbante ak moom daf la war a xamal sa lépp mais da nga ko war a xamal léppam voilà jege sa jëkkër dafa baax ci jigéen jege sa jëkkër comprendre sa jëkkër yërëm sa jëkkër def ko comme mag bi nga xam ne nii yéen a bokk ndey ak baay parce que sa mag bu góor da nga koy yërëm wali sa mag bu góor da nga koy yërëm
kon yërmande bi ngay am sa mag bu góor yërmande bi ngay am sa papa loolu yërmande boobu bu ko ëpp nga war a am sa borom kër waaw parce que borom kër dafa jege soxnaam voilà da nga war a am ci moom yërmande am ci moom cofeel parce que nit ki boo ko bëggee defe naa ba mu mën a muur la nga dem sëyali ko foofu noonu maanaam kii rek ma fa war a am yërmande rek ma fa war a am ak comprendre sa jëkkër encore bu amee nga comprendre ko bu ñàkkee nga comprendre ko parce que ñàkk saxul am saxul voilà mën na am tey suba mu ñàkk su amee nga comprendre ko bu ñàkkee nga comprendre ko rek comprendre ko ci yu bëree bëri def ko mag bi nga bokkal ndey ak baay waaw wala bu ko dàq sax far parce que mbëggeel dafa neex dëgg neex loolu foofu nag dama fiy déggee ñu ne kon sëy du alal sëy ngor la sëy nag ngor bu ko jiwul rek alal du ko ji ndax alal lu mu ji rek après nag day daal di nax saay ñu daal di nag jublu ci ki nga xamante ne mooy Oustaz ndax li nga am di wax yow moom am na solo sëy nag lañ koy jéem a lijjanti bu baax a baax te bañ ko jàppee alal Oustaz yow nag tey question bi ma lay gën a laaj mu gën a am importance ci jigéen juy sëy ci biir néegu sëyam moom ak borom këram jigéen jooju nan la war a doxalee borom këram ba mën fa jur njaboot ju barkeel. waaw soxna Wally jigéen moom pour mu mën a am lu baax ci biir këru sëyam maanaam day nangul borom këram da koy def ab sang wala taruumu taaxati llaahi bila taaxati zawjiki taqiisil xula loolu Cheikhul Xadim moo ko wax radiyallahu anhu nee na bul topp yàlla ba maa ngi jaamu yàlla rek faalewuma sama borom kër nee na boo ko defee yàlla dana la xañ ak kawe booy jaamu yàlla da nga ci boole topp sa borom kër moo tax yàlla di nangu sag jaamu waaye booy jaamu yàlla te nangu woo topp sa borom kër suñu borom du nangu sag jaamu yàlla te da nga xam nag tamit ni wal taxlami bi anna jihaadi niswati fi taaxati azwaaji duuna miryati na nga xam ni jihaatu jigéen ci biir këram mooy topp boroom këram ci lu amul benn werante loolu mooy jihaatu jigéen waaw jihaatu jigéen dëgg démb maa ngi la koy wax nee naa la yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi huzwatul badr jeexee may xare badar ci koor la amoon ci fukki fan ak juróom-ñaar jullit yi di xeex ak yéefar yi ngir taxawal lislaam nekk ci koor di dóorante ay jaasi ànd ak yonent bi bi xare bi jeexee jigéen ñi dañoo def délégation ñëw ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulillah waaw ñun li nga wax ni ñi àndoon ak yéen di xeex ba lislaam taxaw li ñu am ëllëg ay daraja waaw ñun nag lan la ñuy mën a def ba mën a am daraja yooyu ndax yow ñun jigéen ñi kat dañoo xool ni am waxoo ñu dara xanaa ñun du ñu am benn cër ëllëg yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam ni leen seen jihaad yéen mooy ngeen topp seen borom kër bu ngeen toppee seen borom kër rek mel ngeen ni ku ñi teewoon badar di xeex ak yéefar yi waaw kon nga xam ni jigéen daal li ñu koy conseiller daal mooy ànd ak borom këram di rafetal ak moom di ko jàppale di ko dimbali di ko yërëm topp ay ndigalam xanaa xamoo sa kër sax nit waru faa dugg te laajoo sa borom kër ndigal ba pare soog koo entré lal bi ngay tëdd ak sa borom kër keneen waru ci toog jigéen warta naafila ci koor te demul tàggu borom këram ba pare xam nga kooru farata dafa am ak kooru nawaafil kooru farata mooy weeru koor kooku moom doo ci tàggu kenn mais kooru naafila mooy comme ça lu mel ni nga woor ashura wala nga woor bisu kazu rajab kooku kooru naafila la kooku nag bala nga koy def da ngay ñëw ci sa borom kër ne ko man de dama amoon yéene woor suba waaw man loolu ñëw nag di la ci laaj ndigal bu la joxee ndigal nga woor bu la joxul ndigal boo wooree tamit yàlla du la ci bindal dara te da nga ciy am bàkkaar kon loolu moo lay won ne rek dayoo borom kër ci soxnaam law kunta amiran an tasjudu li ahadin la amirtu an tasjudu li zawjiha fekkoon am na keneen ku yeyoo sujjóotal ku dul yàlla sujjóot mooy nga jël sa jëb yi teg ko ci suuf xam nga kanam moo gën a màgg ci jëmmu doomu aadama li nga gën a fonk ci sa jëmm mooy sa kanam waaye gis nga da nga kaa jël teg ko ci suuf won yàlla ni ko yaay sama borom maa ngi toroxlu ngir sa jëmm yàlla nag yonent bi nag nee na bu fekkoon am na keneen ku yeyoo loolu keneen ku dul yàlla
yow jigéen yaa ko war a defal sa borom kër. kon daal jigéen daal bu bëggee am lu baax daal na topp borom këram ca anam ba gën a rafet. ku góor ki tamit na yërëm borom soxnaam, na ko dimbali, na ko yërëm, bu mu ko fitnaal, bu amee na ko dimbali, bu amee na koy jox. ndax tamit jigéen li tax ko li koy gën a motiver ci biir sëy mooy faaw nga koy defal ay teraanga di ko dimbali, yërëm ko, yërëm njabootam. li ngay yàq ci biti te amul benn njariñ, ay bàkkaar rek nga ciy jële nga def ko ci sa biir kër. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yiw wi ñuy njëkk a teg ci balance yi ëllëg ya mooy li nga loxo liggéey ci sa loxo jox sa njaboot mu dundee. waaw kon loolu tuyaaba bu rëy rëy la bu ko jël di ko génne ci biti te du ay bàkkaar nga ciy jële nga jël ko jox ko sa njaboot, ndax jox sa njaboot mu dund rek gisuma lu ko gën a kawe ci ak jaamu yàlla. kon nag man daal loolu laay conseiller jigéen ñi di ko conseiller góor ñi. jërëjëf soxna Wali. Oustaz naka nee naa la ba tey yow saay soo waxee rek da ngay daal di wax téere nag ñu daal di jàll ci li nga xamante ne nii mooy suñu numéro commercial Xéwal TV bi nag ñu ne képp ku nga xamante ne bëgg na ñëw jàpp ci émission yi rek nag wala loo bëgg a wane rek ñëwal fii ci Xéwal TV. soo ñëwee ci Xéwal TV dinañ la wane lépp ba mu leer naññ nee nañ leen fii lay leeree ndax télé bi day innové saay su nekk. numéro téléphone baa ngi noonu 76 594 49 40 76 594 49 40 mi ngi noonu saay su ne fii lay xewee ci Xéwal TV. ba tey nag yéen a ngi seen émission sëy ak femme ñuy waxtaane femme nag ma daal di jubluwaat si ki nga xamante ne mooy soxna Khadija nag moom mu doon soxna su jàmbaare jigéen di gën a mën a muñ jigéen di mën a toppatoo jëkkëram ñu koy laaj nag jigéen ñi nga xamante ne ni dañuy liggéey seen jëkkër yi di liggéey ñooñu nan la ñu mën a gérer seen sëy ci biir kër gi. soxna Wali jigéen bi liggéey jëkkëram di liggéey jamono léegi daf ko laaj parce que léegi jamono dafa metti ca borom kër yi mënatul dara maanaam li nu mënoon lu bëri maanaam day wàññeeku mën nañu sax de mais li jàpp fii sa jabar jàpp fii day baax parce que boo amee sa dërëm indi ci biir kër gi sa jabar am dërëmam indi ci biir kër gi kenn du leen xamal dara ca boobaa day gën a neex rek. defe naa maanaam liggéey yi sa jëkkër liggéey yi ngeen boole li ngeen am lépp indi bokk ak seeni njaboot bokk ak seeni parents loolu defe naa dara nekku ci mais nag du tee nga toppatoo sa jëkkër parce que sa jëkkër mën nga kaa toppatoo boo wàccee mën ngaa toppatoo sa jëkkër nee naa la li maye doom bu baax mi ngi ci biir néeg bi sooy duggee ak moom ci biir néeg bi mën ngeen mën a toppatoonte di kaf ak moom di reetaan ak moom toppatoo ko bu baax a baax parce que sëy defe naa du bëccëg gi rek guddi gi ci la bokk bëccëg gi ci la bokk mais toppatoo sa jëkkër ci la bokk parce que sa jëkkër bu wàccee fekk na ci biir kër gi wala nga wàcc yow fekk ko fi du tee yow nga toppatoo sa jëkkër daal boo koy toppatoo maanaam defe naa liggéey waru tax nga bañ a toppatoo sa jëkkër. dëgg la kon foofu li ma fiy déggee mooy jigéen jiy liggéey da ngay jàppale sa borom kër bu defee ñaar yow mën nga def benn waaye naka loolu ma gis ne goro yi ñoom d'accorduñ ci loolu des fois di nga gis goro yoo xamante ni ak njëkk yoo xam ne dañ naan moom de dafa ñëw ci kër gi nanguwut a liggéey nanguwut a def dara day tubaab moom de nee na day dem liggéey gi jëkkëram bàyyi ko ci li mu nekkee est-ce que loolu dëgg la. waaw loolu xam naa mooy loolu suñu yaay yi rek xam nga suñu yaay yi moom mën na leen wax dara dëgg ne am waaye nag dañuy jéem a comprendre rek ci xam ne maanaam suñu liggéeyee ci biir kër gi lañ ko indi rek liggéeyum di ko saam ci mbedd yi te maanaam jamono ji dafa metti goo xam ne nii kenn ku ci nekk war ngaa mën a am ci loo jàpp su ëllëgee sa jëkkër bu mënul yow nga man ca kenn bañ laa xamal dara defe naa moo gën nga toog ci biir kër gi liggéeyoo xëyoo gontoo sa jëkkër bu amul nga génn ci mbedd mi di leb loolu ma rafetlu ma ko nit ñi di la xamal ni xam ne kii kay tey jëkkëram amul wala nga génn di ñaan dépense mën nga génn di ñaan dépense wala ngay leb dépense nit ñi di la xamal toogay la ca boo génnee nag liggéey bu fekkee sa jëkkër amul di nga mën a làmb sa poos nga defal sa bopp ca boobaa kenn du la xamal dara yaa sa borom kër. dëgg la loolu am na solo nee nañu nag jigéen day gëm boppam góor day gëm boppam waaye jigéen day gëm boppam nee nañu nag benn jigéen bu mu toog nañu liggéey mën a jàppale suñu borom kër yi ci biir kër gi parce que dëkk bi naka économie bi daal di naka doy waar fi mu toll nii ñu daal di naka jàll ci ki nga xamante ne mooy Oustaz Babacar moom mi nga xamante ni naka saa suñu waxee rek téere la ñuy daal di tegal góor ñi nga xamante ne ni dañuy maltraité seen jabar te bu ñu nee sëy entre góor la ak jigéen gaa yaay yi ca la goro yi ca la njëkk yi ca la mais néegu sëy dafa xat waaw góor ñi nga xamante ne dañuy maltraité seen jabar yi di leen dóor di leen def naka su dul noonu te jigéen nag moom alalu yàlla la Oustaz nag comme que yow mi nga xamante ne nii nag yàlla may na la ci xam-xam ci téere yi nga yor ñu bëgg na nga daal di ñuy sànni ci loolu kàddu.
waaw soxna Wally maa ngi lay sant bu baax ci question bi di la gërëm man sànq sax maa ngi koy brosser ci sama tontu bi ma mujjee def léegi waaw moom maltraité nit sax dafa daganul estomac nag sa soxna ki nga xam ni yàlla moo leen boole ay waajuram mu bàyyi ay waajuram daal di ñëw ànd ak yow ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ngeen fas yéene ke taxawal njaboot kooku yellul nga koy def lu ñaaw wala nga koy fitnaal worma bi gën a rëy moom nga ko war a jox ndax sëy dignité moo ko lal maanaam dangaa war a xool soxna su am dignité nga jël ko ku jigéen ki tamit dafa war a xool góor gu am dignité mu ànd ak moom loolu moom la mag ñi daan sëyi dañuy xool diw de baayam ku baax la ndeyam nag beneen affaire la wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi ngay ñëw ci suuf soo xam ni su laab la su nga def fa sa meññeen kooku yaakaar nga ni bu juddoo dana nekk mbay mu rafet mu taaru mooy jigéen da ngay dem fekk soxna soo xam ni su baax la baax ay waajur nga ànd nga dem wut fa soxna mais doo fekk koo xam ni la yàlla xam doy na ngay dem di fa wut foofu soxna kon ku jigéen ki tamit buy may ku góor ki soxna doomam bu ñu koy may soxna tamit dañuy xool moom it fa mu bokk man daal dignité boobu moo lal sëy kon nag yellul yéen ñaar nag yàlla boole leen ci anam boobu ngeen dem ba ca biir néegu sëy ba yow ku góor ki nga xam ni yaa ko war a yërëm yaa ko war a dimbali ndax jigéen dafa lot jigéen amul kàttan amul doole ku néew doole la soo gisee ñu koy muur guddi di la ko jox dañ lay won ni la kii kat wax dëgg yàlla matut na nga def ci moom jikko yi gën waaw bëgg nañ nga def ko jullit àqan bu xamul woon lislaam nga xamal ko diineem xamal ko nu ñuy jullee xam faratay julli xam sunnay julli xam ngëneel yi nekk ci julli koor tamit nga xamal ko farata ya xamal ko sunna ya xamal ko fadail ya lépp loo xam ne ci lislaam indi na ko nga fexe ba def ko ci moom mu nekk une femme modèle une référence ci kaw suuf waaw loolu la góor ñi mag ñi daan sëye démb kon yow kuy def loolu ci jigéen kañ du am temps di agressé jigéen di ko toroxal war nga tamit dem wuti di ko indil ndax lislaam ki mu jox cër boobu mooy góor moo war a génn dem faggu ji lu lew indil ko njabootam moo war a sàng soxnaam moo ko war a jox moo ko solal war a solal moo ko war a dundal bu feebaree moo ko war a faj ak ay doomam yooyu yépp ku góor ki la war jigéen même bu doon fayee ko ay milliards bu ko neexee du participer ci ménage bi waaw du farata ci moom waaw yow ku góor ki yow la ko yàlla yow la yàlla yoonal loolu ci yow kon yaa ko wax a war a defal waaw ku jigéen ki xam lan lañ ko jox ci lislaam moo war a yar jigéen mooy yar ci diine ci lislaam moo war a yar njabootam kon jigéen jooju di yar nag war naa am nu mu mel warta nekk jigéen joo xam ni dañ koo for ci mbedd mi rek kuy yar ci lislaam am na noo war a mel waaw Seydina Omar bi mu nekkee amirul mominin Seydina Omar ibnul Xataab xam nga saaba bu mag la woon gannaaw Ababacar Saddiq moo ci topp ñu naan ko alfaaroox bu naan alfaaroox mooy ki tàqali dëgg ak fen mbedd mu jaar seytaane day daw moo tax ñu tuddi ko alfaaroox pourtant yonent bee ko gën de waaye yonent bi amut loolu bi mu nekkee amirul mominin nag bi mu jiitee jullit yi dafa am benn waajur boo xam ne daa ñëw ci moom ni ko man sama doom daf ma déggalul bu ma ko santee du def bu ma ko waxee du faalewu ma yow mi jiitee jullit yi nag dinaa ñëw ci yow wax la ko Seydina Omar woolu doom ji teg baay bi teg doom ji ni ko yow sa baay bi pourquoi joxoo ko respect lu waral loolu xale bi ni ko yaa Seydi yaa amirul mominin yow sang bi jiite jullit yi sama baay la waaye daf maa tooñ ay tooñ yoo xam ni dafa ëpp bi ma juddoo dafa xool ki gën a yées ci kaw société bi ki gën a bon ci kaw suuf mu tudde ma ko yaruma jàngaluma alxuraan jàngaluma sama diine ba pare mag ma wutale yaay nag ca baar ba ca dancing ba
fa ñuy moye yàlla di fa caaxaane fa la ma wutale yaay. loolu moo tax mettit yooyu mu boole jox ma ko moo tax faalewu ma ko. Seydina Omar amirul muminin ni ko sa doom ji yay na la. al ummu madrasa jigéen mooy premier école mooy école université la jigéen université jigéen moo war a yar. moo tax su ma gisee jigéen ñi ci kaw société bi di banaliser seen bopp waaw di jël seeni cër di ko sànni ci kaw suuf man dama naan ñii xamuñu seen bopp ak jigéen ni mu amee richesse ak valeur yi ko yàlla jox xamuñu seen bopp ah. kon loolu noonu la góor war a mel ci soxnaam xamal ko diine moo ci njëkk xamal ko tamit mbiru mbërëg. jigéen dafa am ay saison yoo xam ni day gis lu baax. nga xamal ko nan la war a taxawee ci anam. dafa am ay saison yoo xam ni day gis lu baax nga xamal ko nan la war a taxawee ci anam yooyu. am na beneen deret buy génn ci moom bu ñu naan deretu nga sën xawma moom it dafa nga xamal ko nan lañ koy traité yooyu yëpp yow it war nga koo xam ku góor ki pour di ko xamal sa soxna bu fekkee xama ko waaw. wala ngay dem ci ab oustaz wala nitul islam bu baax di ko laaj ñëw di ko wax sa soxna ak sa njaboot. kon noonu la góor war a taxawee ak soxnaam. soxna tamit wax naa leen ni noonu la war a mel ci kanamu boroom këram wekk ko fonk ko yërëm ko di ko dimbali def ko ab sang nag di ko jaamu ngir jëmmi yàlla da koy jaamu ngir jëmmi yàlla xam nga yàlla rek la ñuy jaamu waaye topp gi mu koy topp di ko raamal jox ko boppam ba jeex tàkk yàlla kese mooy tax waaw. waaw kon noonu la jigéen ak góor daal war a ànd bu ñu àndee rek dañuy am lu rëy. barke day daal di dugg xéwal daal di dugg njaboot gi màgg barkeel nekk ñoo xam ne ñëpp a leen di dégg ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz li nga fi waxati naka ñu daal di ñuy bégloo bu baax a baax ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jigéen ñi bëgg suñu borom kër yi di ñu jaarale ci yoon di ñu teg ci axe bi naan ñu fii la ñu ne ñuy ñaaxaat suñu mbokku jigéen ñi li Oustaz wax mii nag lu am solo la nee na jigéen moom mooy trésor jigéen moom moo war a yar njabootam ci biir këram jigéen ji nga xamante ni nag moom la ñuy bàyyi ci kër ga mu war a yar xale yi nee na moom talul yar xale yi mi ngi dem ak a dikk mi ngi jaabante ko dugg ak a génn loolu nag amul solo damaa bëgg nag ngeen jàppale suñu njaboot yi ñu yar maa ngi sax jëlaat sa kàddu xam nga irmal li dunya ka anaka taxiisu abada waxmal lil axirati ka anaka tamutu hadan yàlla yonente yàlla Muhammad moo ni na nga jëfal sa àddina ba mel ni doo fi jóge waaye nag na nga jaamu yàlla ba mel ni suba ngay faatu kon liggéey lu baax la waaye ndaw si bu fekkee day liggéey na dem tàggu boroom këram ba mu jox ko ndigal na dem tàggu boroom këram ba mu d'accord ci liggéey bi ba mu xool ban façon liggéey la ba d'accord ci jox ko ci ndigal muy soog a liggéey mais boo génnee damay liggéeyi par force ndax dafa am crise bu boobaa am nga bàkkaar te doo ci am dara doo ci am yàlla waaw lépp looy def rek yow jigéen da nga koo war a wut ci yar ak teggin dem ci ki nga xam ne mooy sa kilifa moom la yàlla booleel nga dem ni ko kat dama doon sàkku lii ak lii waaw noo ko gisee ndax dig ma ci may ma mën koo def waaw ndax la tafxalu shay'an bi gayri izni fal izni shartun ala xabuli shaani bu leen jëf dara te jëlewu leen ko ci ndigal ndax nee na ndigal kat charte la waaw te day yëwénal ay mbir day tax li ngay wut nga am ci barke waaw waaye nga ni damay liggéey rek ndax jamono dafa mitti damay dem liggéey te xool tamit li ngay liggéey ndax li ngay liggéey lislaam yoonal na ko wala yoonalu ko waaw da ngay xool li ngay liggéey jigéen du kësi fu ne la war a liggéey de waroo dem ca bistro ba di liggéey fu ñuy jaayee sàngara di fa mooy yàlla di fa caaxaan nga dem dafa liggéey da ngay wut liggéey boo xam ne yàlla yoonal na ko yonent bi yoonal na ko sallallahu alayhi wa sallam nga liggéey ko nga tàggul nag sa borom kër ba pare ba mu jox la ndigal nga soog a dem liggéey waaye boo génnee damay liggéey ndax dafa am crise rek l'islam dal na sa kaw condamné na la te boo ci faatoo kat wal iyaazu billah sa war a nga jëm waaw baax na Oustaz naka loolu daal di am solo bu baax a baax ñu ne jigéen ñi naka nañu roy ci ki nga xamante ne mooy soxna Jaara Buso ak ki nga xamante ne mooy maam Faaw. soxna Jaara Buso li mu am de ndigal ak ko may da daan jël sax ay matériel am jël na gaalam goo xam ni ci la daan ëmb ay yéreem te gaal yooyu mooy léegi mooy armoire yooyu di jar ay 500 000 mu daal di sotti yére yi ëmb xaragaal gi xambe ko kafe jox sang ba Maam Mor Anta Sali jox ko ba sangam ba téyel na Maam Mor Anta Sali aw sakket
ndox di wàcc ci kawam ba fajar sëriñ bi génn ni ko ni kii kana mu ni ko man la mu ni ko loo fiy def mu ni ko yaa ni ma woon ma téyel la sàkket bi guddi gépp ndox mi di dal ci kawam looloo tax mu am Cheikh Ahmadou Bamba moo tax sang ba ni ko biki shana warida wal farxu tabshiratan hadda gaada ibniki ma lam yaxwi abrara yow maam jaara buso ay ndam ay ngërëm ñeel na la ndax sa doom moo am loo xam ne ñi fi jiitu amuñu ko te ñi ñëw duñ ko am waaw te loolu lépp li ko may nag mooy góor lu topp borom kër. nangu waaw voilà nangoo ko. macha allah loolu am na solo soxna maam Diarra Bousso nag moom kenn mënu ci roy loo xamante ne di nga ko dab ndax moom dafa doon ki nga xamante ni dundam yàggul te boole na koo ko def fi loo xamante ni ba tey jii ñu ngi ciy topp di ko waxaat borom turandoo yu bëri yooyu ak ki nga xamante ni nag moom mooy. Maam Fa Wade Wele waaw kooku moom mooy Maam Fa Wade Wele moom mi nga xamante nii moom moo xuus fépp jàll moom tamit ñu daal di ñëw ci soxna Khadija nag ñu daal di ko waxtu yi nag li ci des bariwul dañuy daal di pelloo rek ñaari affaire rek ñu daal di koy waxtaanee daal di gën a ñaaxaat suñu mbokku jigéen ñi gën a ñaaxaat góor ñi ñu gën a góorlu ci seen sëy yi ndax sëy nag moom alalu yàlla la ndax sëy dafa doon loo xamante ne la ko takk tasu ko te dañuy bëgg nag képp kuy sëy nga sëy ba sëy jeex nga sëy ba nga xamante ni sa borom kër làq na la loolu day daal di nag am ngërëm boo demee yowmal xiyaam sax àjjana ngay tàbbi ndax ñaanu borom kër da lay dugal àjjana ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy kii sëy bi nga xam ne góor ak jigéen wujju ba ak mooy ki ñaari jencante yi rek ay wujju ñoom nan lañu war a bokkee seen borom kër ba nga xamante ne nii duñu coowoo duñu xuloo duñu xeexoo te duñu def loo xamante ni dina metti seen borom kër ndax léegi kër yi bari nag li ko toj mooy wujju bi nga xamante ni moo def lii kii moo def laa ma bëgg nga xuusal ma ci loolu ba ci kanam. waaw wali li nga wax am na solo parce que da ngay gis ñoo xam jigéen moom fiir sax am na parce que kun takkal wujju ku nekk moom di nga fiir di nga xaw a yëngatu waaye bu mu yàgg dara na nga daal dal ca bu mu taxit nga daal di ñàkk respect sa jëkkër wala nga koy wax loo xam ne su ëllëgee mu koy fàttaliku parce que defe naa loolu moom ci lislaam la bokk ñaari jabar góor am na droit am ba 4 góor am na droit am ba 4 kon bu fekkee ne sang bi daf laa takk nga nekk première femme xamal ne deuxième dina ñëw loolu da nga ko war a sóoraale ba su dikkee du metti ci yow su fekkee ñaareel nga sax xalaata ñetteel ba su dikkee moom it du metti ci yow waaw ca góor ñi encore di muñ a jigéen ñi parce que jigéen ñi it dina nekk jàmbaar mais dafa am góor ñoo xam dañoo xaw a tàng xol daal du nu muñ lu bëri waaw ñi jigéen ñi di muñee sax moo ëpp li nga xam ne góor ñi dañ koy muñee nañuy waxaat góor ñi ñuy gën a muñ di muñal jigéen ñi ca xam ne jigéen ñi maanaam bu nu matoon duñ leen muur indi leen guddi jigéen matul moo tax nu muur ko guddi indi la ko kon kooku noonu da nga kaa war a jàpp bu baax a baax di ko yërëm di ko comprendre xam ne jigéen matul voilà ñi nga xam ne dañoo am ju ñu jéem a muñ rek yaa ma gën a xam jéem a muñ rek. waaw loolu am na solo kon nañu jéem a muñ sama mbokku jigéen ndax ku muñ da ngay daal di muñ ñu daal di jublu ci utaas daal di koy delloo question boobu rek muy li nga xamante ne ni góor gi toog ci këram takk ñaari soxnaam wala ñett ba ñeent ñoom nan la ñu war a dëkkoo ba nga xamante ni nañu yombalal seen borom kër muy liggéey beeg lépp ci biir kër gi. soxna Wally ñu ngi lay sant ci bu baax di bég lool ci laaj bi waaw di la xamal ni la rek. jigéen dafa war a moytu yu baree bari te loolu dafa bari ci jamono ji ngay gis jigéen joo xam ni dañ koy wutal wujju rek mu daal di ñaan baat ni dootul sëy yooyu yëpp ay erreur la te tamit ay waajuram tamit sàggan nañu mooy li ma waxoon ca tàmbali ba rek da ngay gis sax waajur yoo xam ne sax dañuy dem di ñaanal seen doom di ñaan may nañ ko may baat ndax rek ku góor ki dafa takk soxna yooyu yëpp tamit ay erreur yu mag la war ko moytu bu baax waaw soxna Khadija wax na ko léegi jigéen góor war na am bu ko neexee mu sëy takk ba ñeenti soxna waaw loolu lislaam may nag ko waaw te wax dëgg yàlla yow li la war rek mooy yow bul xool la muy def takk ya ña muy takk yow sa digganteeg moom fexeel ba yéwénal ko rek fexeel ba sa digganteeg moom la la war ca moom rek nga nekk ca waaw topp ñu gën a rafet maam Anta Njaay Mbakke radiyallahu anha xam nga Maam Mor Anta Sali ku amoon catu jigéen la da daan labat ba avant muy bu demee ba bay yónnee rek cat dugg ci Maam Anta Njaay Mbàkke doomi baayam la seen ñaari baay yee bokk baay mokk Maam Mor Anta Sali te da koo defoon njëkki
mais daa ñëw ni ko xanaa dama laa jomm dinaa doon sa njëkke doon sa soxna ndeysaan moo jur Cheikh Anta Mbakke borom gaawaan borom Daaru Salaam borom dërëm ak ngërëm waaw xoolal maam Jaaratulaay Buso mi ñu doon waxtaane léegi radiyallahu anha bi mu ñëwee ci kër maam Mor Anta Sali fekk na fa ñaar fekk na fa maam Anta Njaay Mbakke fekk na ko Cheikh soxna Faat Isa yaayi maam Cerno Birahim bi mu ñëwee da leen a wàcce ne leen yéene samay sang dara waratu leen ci kër gi lépp maa koy def xanaa ay gi wallaahi di leen liggéeyal takk ndiggam waaw jigéen noonu la war a mel jigéen dafa war a doon exemple loolu du dara te loolu parce que boo bañee loolu weddi nga yàlla weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi amoon na fukki soxna ak benn ci dundam yow nga ñëw ni sama borom man donga lay àndal foo ko teg te nga ñëw fekk say wayjur di wujje sa baay yor lu mat ay ñeenti soxna wala ay ñett yow nga ñëw ni kenn rek laay doon ci biir kër gi nañ bàyyi erreur yooyu nañ bàyyi rëy googu rëy baaxul day yàqal nit al kibru yaxdamu ani razaili jamii fa innahu yaxdaru fi diinil mutiq rëy moo gën a mooy màgg ci mooy yàlla yëpp tey day yàq diine looloo daloon iblis rëye ko jàppoon sujootalal maam aadama mu ne duma ko sujootal ndax man ci sawara nga ma bind moom ci ban nga ko bind yàlla rëbb ko daal di koy génne biir àjjana wa huwa allazi halaka iblisa lain moo alagoon iblis fa laysa yaa aqi tafuuhu axada li jaxli imriki xaatimati adam yow sama mbokk bul jàpp ni yaa gën kenn ndax loolu da ngay jàpp ne yow yaa gën nit ñi ba naan man doo ngay ànd ak moom bul jàpp ne yaa gën kenn ndax xamoo nooy mujje waaw kon sëy dañ koy rafetal sa borom kër daal li la war sa digganteeg moom nekk ca waaw mooy li ma waxoon sànq rek la muy indi nag sa yoon bu mu ca nekk te ku ci ñëw ci kër ga tamit na nga rafetal ak moom bu baax a baax ànd ak moom ànd ba gën a rafet lépp lu sa borom kër indi ci biir kër gi na nga ko gërëm na nga ko toppatoo na nga ko fonk loolu mooy tax nga am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ñu ci yeete suñu mbokku jigéen ñi waaye nag da ngeen a war a xam ne nag jigéen ñi dañoo bëri ci dëkk bi il faut que góor ñi di am ñaar ba ñett ba ñeent nag su ko defee kër gi daal di neex jigéen ñi amul jëkkër mën a am jëkkër ku ci mel ni nag yàgg nag mu daal di dugg ci biir sëy bi mi ngi noonu dee leen bàyyi seen mbokku jigéen ñi ñu dugg bu ñu duggee nag mën a gérer biir kër yi ngeen ànd bokk gérer kër yi bokk gérer jëkkër yi su ko defee kër gi day daal di neex bu taas na mu bëgg nga ñëwul ma ci ponk sëy boobu laa bëgg tëjee sama émission ponk sëy maa bëgg xam lan mooy ponku sëy lan la ci lislaam wax. ponki sëy waxoon naa la ko démb ci suñu bi ngeen di def seen répétition bi. sëy li koy yoonal la ca njëkk mooy mawadda wa rahma cofeel ak yërmande soxna Wali ki muy àndal daf koo war a sopp bu baax nangoo doon soxnaam sëriñ boobu tamit sopp ko. nangu Wali doon soxnaam loolu moo njëkk ci sëy bëggante kon sëy bu àndut ak bëggante sëy boobu ku ko def tamit yaa ngi indi problème bu rëy buy ñëw ci kanam lan moo ci topp can gi dafa war a teew can gi ngay jox jigéen da nga koo war a can googu mën nga koo wutal sax boo ko yorut mën nga ko wutal ab àpp ni àpp sangam dinaa ko joxe wax naa la ni am na ménage yoo xam ni seen baay dem na ba seeni doom ya ñu am ak seen yaay màgg te seen baay joxagul seen yaay can te pourtant l'islam yoonal na sëy ba ndeysaan waaw loolu lépp ci rafetal la rek da ngay gis borom kër boo xam day dem ba ay doomam màgg digganteem ak soxnaam mu ni ay sama soxna sii pourtant jural na ma ay doom de wala tey ni ñu toll ba tey joxaguma ko can daal di tiit boo ko nànkandi ko maa ngi jéggalu de can gaa ngi nii waaw loolu day am yooyu yëpp day am ci sëy ba pare tamit ilimaan moo war a xutba sëy bi war na am ñaari seede tamit wala ñeenti seede loolu mooy yoonal sëy waaw sëy li koy yoonal mooy loolu waaw. man de damay gis kat ñu naan boo ko joxul ay millions wala joxoo ko 500000 wala joxoo ko ay yére wala ay dàll ki ay or booba sëy nag daal diwul yenuwul maanaa daal man ne nag comme que yow da nga jàng li nga xamante ni l'islam da ko wax mu ne sëy dafa am yoon tey jii leeralal nga ñu ko. loolu sa jabar boo ko takkee ba pare ba loola neex nga may ko ndax jabar soxna wax dëgg yàlla teraanga ju rëy la
te jigéen lu màgg la mooy li ma ko waxee sànq rek sa xol bu seddee ci moom man ngaa génne loo am lu la neex mu la neex sax nga miraas sa bopp daal di koy jox waaw waaye du force waaye li ma la wax ni daal lii mooy faratay sëy waaw am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne amuñu yéene nañ ko seen soxna waaye seen doole moo ko amee woon waaye mën nañoo dem ba ca kanam amuñu ko woon ci tàmbali bi yàlla wërsëgal leen la ñu leneen weesoon lépp ñu daal di koy rattrapé daal di koy defal seen soxna wala bu ëllëgee doom yi màgg teral seen yaay loolu ngay xool waaw mais daal du question daal danga may jox 1 million wala danga may jox 2 millions wala danga may jëndal oto bu ma soog a ànd ak yow sëy loolu affaire bakkan la xale yi sax loolu moo leen lambal oustaz waaw dañuy lamb kay dañuy lamb ndax ñëpp amuñu ko loolu moo leen lambal loolu séntu loo xam ne nii mooy loolu kuy niitu ku ne ci ay carax ngay mujj waaw waaw bari na jigéen ñu rafet yoo xam ne ñu ngi woon ci kaw jamono ji waaye mujj gi amuñu dara waaw seeni moroom yi doom seen moroom yi jarbaat ñooy ñëw di leen di ànd ak ñoom te li leen ko teg mooy doon niitu ba daal di lakkale waaw baaxut nit ñëw bëgg la ak yor 300000 nga xewal ko 300000 am ni ko su ma amul 1 million du ma séeg yow loolu du sëy ci dëkk bi li ma la wax daal loolu sa kàddu bu mujj rek ñu daal di def suñu tàggatoo rek daal xam ne émission bi jox egg nañ ca njobantal waaw kontaan bu baax a baax rek ci yow ci plateau bi di kontaan ci oustaz xam nga li mu fi wax ni téere la wax dëgg yàlla dama bëgg rek nga daal di sànni sa kàddu bu mujj rek ci li nga xamante muy sëyu jigéen ñi léegi ak góor ñi li ma wax rek nii naa de maanaam loolu moo fi tardé ñu bëri wala sa genre gii di laaj ay 500000 1 million 1 million 500000 yow maanaam 1 million 500000 1 million 500000 mais léegi jamono bi dafa métti il faut ngeen comprendre xale yu góor yi nag wax dëgg yàlla su ñu amee 300000 ngeen sëy ci yàlla tax ne oustaz nee na sëy da ngay sëy ci yàlla tax boo sëyee ci yàlla tax rek mooy loolu da ngay am lu ëllëgee doom bu la yor da ngay am bu ëllëgee doom boo xam daf lay dimbali mais boo sëyee alal su ëllëgee mooy loolu rek sëy li la neex am li la neex moom amul fenn waaw sama yaay dinaan wax naan sëy boo xam ne nii day tuuti ca bu ëllëgee mucc ga yonent bi nee na salaa salaam voilà nee na sëy bi gën a néew ak can moo ëpp barke sëy bu ànd ak alal da ngeen di fayonte ay alal rek kese 1 million bi ma ko joxoon wala 2 millions bi dama ko delloo waaw dem ay tribunal fu ne vraiment sëy du alal sëy mbëggante la cofeel la ak yërmande ànd ngir jëmmi yàlla waaw nee naa leen fii lay xewee ci Xéwal TV nag télé de l'innovation télé bi nga xamante ne dafa mujjee judd nag di innover numéro bi nga xam ne mooy numéro commercial bi mi ngi noonu 76 594 49 40 suñu waxtu nag daal di ñuy xocc ma daal di jox nag sama naataango yi ma bokkaloon plateau bi rek ñu daal di tàggatoo soxna Khadija nga tàggatoo mbokki téléspectateurs yi. waaw di kontaan naa bu baax a baax ci plateau bi neex na trop vraiment oustaz moom ñàkk fi moom wóorul wax dëgg yàlla tey li mu développé garaaw na am na solo waaw waaye nag sama tëyër bu ñaawal bi nga xam ne moom a solal li mi Pam Doy sappe sëñ Babacar boobu nekk marché central marché Sam en face école kii bi santé bi numéro téléphone ma ngi nii 77 192 40 42 koo xam ne bëgg nga rek mu ñëwal la soo fa yeggee incha allah mu defal la ba mu baax moo ma solal lii tey mais nag di ziar ñëpp nag di nuyu suñu technicien yu ñaaw lii di kontaan ci ñoom su woon ñoom lambay ñaaw di nuyu DG comme ni ma ko waxee nuyu suñu oustaz nuyu waat sama oustaz bi nuyu Pambu nuyu Bira nuyu yàgg nuyu Kee Modou ñoo ngi ziar ñëpp daal bàyyuma kenn mais nag sama xarit duma leen fàtte maa ngi ziar Fandiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax mais di nuyu Penda Jaxate mooy di ko ziar bu baax a baax Anta Sylla maa ngi lay nuyu di la ziar yow it di ziar ñëpp nag sama xarit yi may seetaan bàyyiwuma kenn yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax Asuba Diagne fàttewuma kenn nuyu naa leen ziar naa leen. merci beaucoup merci ci tàggatoo bu am solo bi Oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw sant bu baax di bég ci plateau bi rek waaw. waaye di leen xamal ne rek ni wa xayshuma zawja raddi an zawjati raddi an ga rabbu ga bi nixmati waaw fa la sa borom kër gërëmee yàlla gërëm la wa ama ida lam yarda an ga abada fa laysa yarda an ga sarmada waaye bu sa borom kër gërëmul yàlla du gërëm kon jigéen ñépp maa ngi leen di wax ngeen bàyyi xel loolu xam ni am ngërëmal yàlla moo dàq lépp waaw moo dàq lépp moo dàq àddina moo gën sax fépp lépp lu mënti doon àddina ak li ci biiram am ngërëmal yàlla ko gën te li la koy may yow jigéen nag mooy nga am sa ngërëmu borom kër
kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw seen tàggatoo yooyu daal di am solo ma daal di leen di gërëm bu baax a baax ci li ngeen bokk ak man plateau bi nga xamante ne nii mooy Sëy ak Femme nee naa la Sëy ak Femme saay su nekk nii lay demee seen sista Wally nag ak Khadija ak ki nga xamante ne mooy Oustaz Babacar di leen fi teewal chaque 15 jours mi ngi noonu fii lay xewee ci Xéewal TV may nuyu nag waa kër gi yëpp nag di nuyu kër Xéewal TV ñëpp di nuyu sama yaay booy moom mi nga xamante ne moom bàyyi ba ma ñëw fii dañ ne peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya lii lañ leen indiloon fii ci Xéewal TV merci beaucoup.